cëkk Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca ginnaaw élection présidentielle yu jàppoon 25 février te ñu bëtal ko ba 15 décembre 2024 gi bés bi le jour nee na moom njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw dogalam gi amal na conseil des ministres bu njëkk ci teewaay premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ak gouvernement daal bu Sénégal yëgle kaay groupe média bi ne ginnaaw pression nationale ak internationale yi yëpp ma ci kaw moom président Macky Sall fa mu jàppoon daal bàyyi ko déedéet ndaxte nee na kon élection yi dàq nañ ko ba noppi ne rek kenn mënta fexe mukk ba ñu amal ko 25 février 2024 gi moom kor Mariam Baye Amadou ci bés bi le jour tollante confiance am dëgg ci Amadou Ba premier ministre bu Sénégal mi war ba dugg tamit nangu dogal président Macky Sall bi ginnaaw élection yu dàq bëtal ko ba 15 décembre 2024 enquête ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay manœuvrer de ndaxte nee na kay bëgg-bëggam dëgg mooy dal ak jàmm daal am ci Sénégal waaye tamit jubóo national daal am ci réew mi ngir gën a mën a sàmm jàmm jeeg jàmmo gi looloo tax muy woote dialogue ci biir réewum Sénégal te nag sàkku na ci gouvernement bu Sénégal ngir mu jël matuwaay yëpp ngir loolu antu le témoin ne moom njiitu réew mi kay tollante na confiance am dëgg jëm ci premier ministre bu Sénégal Amadou Ba doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar les école Amadou ak Macky kay comme mburoog soow libération ne moom président Macky Sall daal waxtu wi daal mbiri seddu ci koom ndax bu dee l'opposition bu Sénégal koy ërtal ci biir boor ak communauté internationale bi ci bee boor ginnaaw élection présidentielle ñu dàq moom président Macky Sall démb sàkku na ci gouvernement bi ngir ñu jël matuwaay yëpp ngir élection yu amal ko 15 décembre 2024 lii yëgle kaay bi ne moom président Macky Sall kay namuta mukk deltu ginnaaw ci mesure bi nga xam ne jël na ko dàq élection yi ba fii ak fukki weer yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg ay candidat l'opposition bu Sénégal ñoom ñëpp booloo doon benn say ne dañuy woyal fépp ci Sénégal seen campagne gi ndax ne nee nañ élection présidentielle yi kenn du ko dàq ndax dañ koy amal par la force doole mbaam 25 février gi ñu dëgmal ba noppi joxante daje ñoom ñëpp ëllëg ci aljuma gi ginnaaw julik aljuma gi ba noppi ngir fas yéene amal manifestation wu rëy ci Ndakaaru moom AMD di Aliou Mamadou Dia ci libération yéene kaay ne élection présidentielle yi nag 25 février gi ñu ko jàppale koy amal par la force te lépp lu mu laaj dinañ ko def ba mu jeex takk la lay wax moom candidat pur bi daal yemu ca ndax ne nag faw njiitu réew mi Macky Sall xam ne ragaluñ ko te ñun duñu ay ragal duñu ay bukkat pour muy leer te lépp lu mu laaj la lay wax ni ngir élection ñu amal ko ci weeru wi dinañ ko def ba mu jeex takk la lay wax libération ne Mohamed Diop Binta Ndiaye Gueye Cheikh Dembélé Fatoumata Ba ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi ay waay lii tamit mbaa jàmm la te ay ndaw lañu ñoo xam ne ñoom ñëpp ci réseaux sociaux la ñu nekkoon jàpp nañ leen benn par benn tëj ci kaso bi bés bi le jour ne jamono jooju nag gaay ñu jàppoon tëj leen ci kaso bi ci weeru juin ginnaaw manifestation yi amoon ci Sénégal moom président Macky Sall ne bëgg-bëgg mooy ñoom ñëpp ñu génne leen ci kaso bi laaj bi sax benn doon équation dëgg mooy est-ce que jiital Pastef Ousmane Sonko dinañ ko bàyyi mu génn am déet moo ñu jaaxal laas ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay manœuvrer dëgg ubbi yoonu dialogue bi ne ci Sénégal ginnaaw élection yi mu dàq moom président ne tullante na confiance am ci Amadou Ba te gaay yu tëjoon ci kaso bi ñoom ñëpp ci tëji leen la ñu jëm foo soobee élection présidentielle président Macky Sall dàq ba 15 décembre nag moo merlo ba futu candidat yi l'opposition bu Sénégal ba tax ñoom ñëpp taxaw ne lii du ci dal Thierno Alassane Sall tas ne bu ñaari fan ci weeru avril jàllee nag moom président Macky Sall doonul dégg mukk président ndax nekkatu ko ndax mënees na ko méngale ko foqati nguur gi te nag loolee duñu ko seetaan mukk muy law ci Sénégal ndax dañ ciy teel a jug mu dàq Cheikh Tidiane Dièye ne force obscure yi terroriste yi ba ci rebelle yi kay ñoom ñëpp ñu doon tuumal ci waa Borbé ñu ngi ci côté njiitu réew Macky Sall moom Cheikh Tidiane Dièye ne ñu doon di Ousmane Sonko ak i naataangoom loolu dara amu ci ndax ku bëgg a dégg dëgg kay xamal ni liñ doon waxal njiital Pastef lépp mu ngi ci coalition Benno Bokk Yaakaar la bujo Mame Boye Diao ne situation bi réew mi nekk waxtu wi nag saaga la dëgg ci askanu Sénégal gépp la lay wax AMD di Aliou Mamadou Dia ni dinañu taxaw jàkkaarloo président Macky Sall la lay wax ndax plan gi mu bëgg déroulé fii ci Sénégal du jàllu mukk ndax élection présidentielle yi dañ koy amal ci nii mbaa ci naaw muy taw muy naaj wala muy ngelaw 25 février 2024 le Quotidien kuréel gu yees juddu na ci réew mi di F25 te moo ëmb mboolem mu candidat yi l'opposition bu Sénégal nekk te ñoom ñëpp nee nañu élection yu dàq ba 15 décembre 2024 andu ci ëllëg te xeex bu saf mondial la ñuy samp ci Sénégal ngir président Macky Sall daal dellu ci ginnaaw tur bi ni yéene kaay nañ ko wax te dee ndax li am diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Amadou Ba mi mooy ànd noo rayante tàggali koo jëwante ndax ñaari gaay daal dañuy tagga dexel donte ku ne fësal sa confiance sa diggante ak sa morom yëgle kaay bi ne ginnaaw mesure gi mu jël moom président Macky Sall dàq élection présidentielle yi la candidat l'opposition bi kay ñoom ñëpp ne kon ala accu amul bàyyi amul dellu ginnaaw ndax seen bëgg-bëgg dëgg mooy xeex dëgg ngir moom président Macky Sall deltu ginnaaw ci mesure gi mu jël yëgle kaay bi ne muy syndicaliste di kilifa diine ba ci kilifa aada yi ñoom ñëpp taxaw nañu tam gi jël réew mi ci loxoy Macky Sall yi Walfadjri jox Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass xalifu leew na Niassène mu ne nguuru Macky Sall bi kay sefini abaara jeex a takk la lay wax moom xalifi ne Macky Sall bëggatuñu ko dañu abal ci bopp réewum Sénégal te nag bu mu gàllankoor ëllëgëm ci réew mi moom xalifi leew na Niassène ci Walfadjri ne mesure bi kilifa yi jël tëj Walfadjri yi teguñ ko ci dëgg xanaa kay ci injustice waaye daal lii dafa war a daq yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg askan wi ëllëg ci aljuma gi dañoo nar wàcc mbedd bi fësal seen mer seen nakar ginnaaw lii xew ci Sénégal ndaxte nee nañu kon lii raam ci ñag la jëm suwaamee ko du ba gaaw jóg ndax réew mi waxtu ne ci guuta dëgg la jëm te duñ ko seetaan mukk mu ci àgg les économies Macky ak Amadou Kay komburoog soow bés bi le journée ginnaaw ndogal gi mu jël dàq élection yi bëtal ko ba 15 décembre 2024 ndaw ko géré yi kon rafetlu nañu bu baax a baax taxawaayu njiitu réew mi Macky Sall ndaxte Moussa Sow ki naataangoom nee nañu ginnaaw nag
candidat opposition bu Sénégal kon ërtal ci boor bu ne président Macky Sall nee nañu kon télé gën a taxaw te mu fësal seen jàppale ak seen engagement jëm ci président Macky Sall ak premier ministre bu Sénégal doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. yëglekaay groupe immédiat bi ne Moussa Sow ak naataangoom nee nañu seen tour de feu et de sécurité la ñuy doon ci wetu président Macky Sall ndaxte nee nañu kon balaa nit di yàgg ci kaw foog nga jaar seen kaw ba noppi. critique yéene kaay ne Ibrahima Ndiaye coordinateur coalition Benno Bokk Yaakaar bu Jaxaay ak ca Kër Massar nee na mesure bi njiitu réew Macky Sall jël mooy tax ñu dem ci élection yi tëddee njaaxaanaay leer naa ni ba noppi nag tënku ci démocratie laata muy fësal confiance am ci président Macky Sall ndaxte moom Ibrahima Ndiaye nee na ci montre président Macky Sall lañ ko réglé laas ne waa parti démocratique sénégalais kon ñu koy dëj ànd porte-parole département d'état bu Amérique ginnaaw kàddu yu mu yëkkati ci élection yu dàq ñoom waa PDS yamu ca ndaxte nee na ñoom seen bëgg-bëgg dëgg mooy wutu conseil constitutionnel bi fi nekk report élection présidentielle yi la Sud Quotidien ma nga ci loxo juróom-ñaari kilifa yi nekk ci conseil constitutionnel Direct News ne ginnaaw recours yi di jëlaat ci kaw table conseil constitutionnel ndax kuréel gi day déclaré incompétent wala boog dañuy tekk seen ndombal tànk ñoom ñëpp abale Vox Populi ginnaaw ñaxtu gi am ci prison bu Rebeuss parents yi nag ñeneen li sàkku dëgg mooy leeraange daal ginnaaw fitne gi ñu naan moo colli ci Rebeuss mboolem këru yëglekaay génn gi tey jii kan ñoo xëy di bës dem ba jeex tàkk ci kaw Moussa Bocar Thiam jëwriñ gu ñu dénk wàllu communication ci Sénégal ndaxte nee nañ kon mooy avocat wu njuumali ginnaaw tëj ak tëj gi mu nekkee ci réew mi ak mesure gi mu jël tëj raa bool fajri yëglekaay yëpp ne moom Moussa Bocar Thiam kay waxtu wi tam ëpp na koy buum ginnaaw taxawaay bu ñaaw gi mu amee ci réewum Sénégal l'évidence ne Moussa Bocar Thiam kay taxawaay kenn bëggul la taxawee ci réew mi ginnaaw mesure gi mu jël tëj raa bool fajri ñu ne déet na waaye mu dagg internet bi li xëdd kaabe gi nag mooy kàddu yi mu jël jagleel ko nitu daara yi ci réewum Sénégal laas ne juróom-benn fukki kaa ak tuberculose juróom-ñetti ñoom ci Géejawaay te mbir mi nag amul tànk ginnaaw ndax boo saganee kanam la jëm ñu dem ci bés bi le jour waxtaane accident bi doy waar bi amee ci yoonu Touba bi Le Soleil ne Ngor Wakaam Yoff jàpp Cambérène ñoom ñëpp ñu ngi ci waajtaayu appel Seydina Limaamu Laay bi ñu jàpp fukki fan ak benn ci weer wi ndax gaa ca waajtaay te léegi tey lépp noppi bés bi le jour moom xëy tegu ci yoonu Touba bi ginnaaw accident bi amoon ci màggalu Kazu Rajab gi yéegle kaay bi ne juróom benn nit ñoo si ñàkk seen bakkan ñaar am ci gaañu tar L'Observateur ginnaaw accident bi nag amee ci Ndullo benn mbaam bu doon jéggi nag moo waral musiba gi mais da ngay seet loolu rek